ñuy ñëwee ndax nag dañuy wax ni li ay mag téye ba nga ñëw fekk ko mu mel ni mu war a mel dëgg la ñu koy defal kii nu mu tuddati 43 ans mu mel ni màggali Tuubaa kon nag nañ ko jël def ko sunu màggalu ndakaaru dëgg waaw màggalu ndakaaru la parce que bis dina toll foo xamante ni da ngay dem ba yow mi ko sampoon sax moomatoo ko moomatoo ko te comme niñ koy waxee nag Sidna Ousmane moo ni toll Noorey ni moo ni toll Mame Mariama Sey moo ni toll Ndaayaan Awa Balla Kumba Njuur borom béyteeg maqaama Ousmane ak Aydara waaw kon nag ñu xam ni suba la yàlla nañ ci dëgg ak bismillahi rahmaani rahim yeggalee ko alhamdulillahi rabbil alamina waa baylaat looy nuyoo jaam ñi ñu soog a kii incha allah waaw dañuy jàll ci taalif yi wala ñu kii rek waaw nu mu aajoo rek waaw Serif waaw comme Noreyni lañu wax waaw dañuy jàll ci Thierno rek waaw Thierno moom tudd nga Noreyni barki Mame Mariama Sey bismillah am ngay maqaama yor ngay kiraama ne leen jarama Maam Cerno Faatiya maqaama ngay kirama ne leen jarama Maam Cerno Faatiya am ngay maqaama yor ngay kirama ne leen jarama Maam Cerno Faatiya Abdullahi Baabul Janna borom Daarul Muxti Maam Cerno Faatiya borom daaru bu Bamba soxla yow la ko wóolo Yàlla la wóolo Maam Cerno Faatiya maqaama ya kirama waaw moo jëkk dem Ndar ca kër borom Ndar billahi yaay gor Maam Cerno Faatiya maqaama qala nabi Usmaan yasraw fi sab'ina alfan wa kullu xalaquna Maam Cerno Faatiya moo yor doxin ba moo yor waxin waa moo yor jëfin waa Maam Cerno Faatiya maqaama waa kirama Maam Cerno Faatiya mu jëkk dem Ndar ca kër borom Ndar moo jëkk dem Ndar ca kër borom Ndar moo jëkk dem Ndar ca kër borom Ndar billahi ay gor Maam Cerno Faatiya maqaama bismillahi xaadiril murid kirama lu ko soobee def ci am jarama wala ci yuridu bu Bamba soxla lan toolo daaru bu Bamba soxla bu Bamba soxla daaru bu Bamba soxla Yàlla la wóolo Maam Cerno Faatiya maqaama ya Xaliilullah bu Bamba soxla yoon wóolo Yàlla la wóolo Maam Cerno Faatiya ngay maqaama ngay kirama leen jarama Maam Cerno Faatiya borom Daaru al Muxti la ilaha illallah ay man lii tey ndax naa ko mën a gérer moo njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar ca kër borom Ndar wallahi mooy gor wax leen ay waay yéen lii tam doy na waar Baabullah Baabul Janna am di Moustapha foofu ca Kassor di ko may wax dëgg yàlla As Malik
di ci woo soxna Umu Si madame Niass wax dëgg yàlla lii yaatu na de barke Serigne Touba waaye nag borom bis bi moo ni toll waa jëwrin lii buñ la ci laajoon Cheikh Modou Kara nee na lan loo ñuy wax Daaru Salaam moo jiitu fil jinaan Bamba am na fa ay dex yi muy naan Alkawsara ga di dexub yonent bi foofu itamit Xaadim moo fay nekk ak nabi ridwanullahi ak yërmandeb yonen la Bamba boole ci doonal bépp yonen amul sikk damay ngoy ci sama waaji moo gën a dal sama xel mooy leen ci waaji rasulullahi jox na ko ay mbootam yàlla wuññil ko ko ñëpp soogu koy gëm la ilaha illallah kat moo darale ci buntu Daaru Salaam bi wërale asalaamu moo di jàmm te di teranga bur yàlla mooy teral axlu teranga laam alif ak ñaari laam 60 la boo ca tegee turwa dundub yonen la laam alif ak ñaari laam 60 la boo ca tegee tura dunduk yonen la laam alif ak ñaari laam 60 la boo ca tegee tura dunduk yonen la laam alif ak ñaari laam 60 la boo ca tegee tura dunduk yonen la laam alif ak ñaari laam 60 la général bi ne boo ca tegee tura dunduk yonen la mi mu Daaru Salaam moo di Muhammadu mi mbaame wala man Ahmadu mi mu Daaru Salaam moo di Muhammadu mi mbaame wala man Ahmadu mi mu Daaru Salaam moo di Muhammadu mi mbaame wala man Ahmadu am na solo mi mbaame mbaame wala moom Ahmadu waay maanaam muy mu ku tedd ki lay wax wala Muhammadu Rasulullah wala moom est-ce que Ahmadu Kara waaw da ciy am solo waaw loolu la wax da ciy am solo moo tax mu ne mii mu Daaru Salaam moo di Muhammadu mii mbaame wala man Ahmadu waay pankum ku tedd ki miya di mee rek waaw ma ne ko miya di mee rek barke Serigne Touba wallahi jëm yee mel ni lu wuute rek tey wenn lii la yàlla dogal dëgg la de jàmbaaru soxna Xadi gi dëgg la de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na lan yaa nu wax ne lalla yàlla buur bi doon jaay waxaalewu leen doon te dala ko doon jaay ndeysaan yaa nu wax ne lalla yàlla buur bi doon jaay waxaalewu leen doon te dala ko doon jaay yaa nu wax ne lalla yàlla buur bi doon jaay waxaalewu leen doon te dala ko doon jaay man sa ngóor si maa la wax ne yow la tan jox la marto nga toj xeer ba ndox ma génn
bu doonub teen nga cay na la waa adduna tàmbale ca saaliqiin ya yaa leen dono porte bonorus ñu baax ñëpp Mbàkke yow la sobekatu njaaxum kat bi Mbàkke yow la raawukaay bi làkkukaay bi Mbàkke moom la joxe katu suukar ak lem Mbàkke moom la ka dee ngay xool nga dekkal ko loolu yow la ka dee ngay xool nga dekkal ko loolu jaakara la kalap nga la banti woon ko loolu moom la almujibu danay wuyu ku ko woo ci bu namee wuyu su ko namul tangay wuyu dama seeti ku tedd ki laala sa loxo suukar mbëq soo ko génnub sa kër te looy def naa ndak zikar te di cawoo ku tedd ki monte garaat ren ji lay xew Sëriñ Bamba dana gën a xew moo tax dañuy yamele xew te di cawoo ku tedd ki yuri dana ma wane mbir yooyu ko xamul du mën a sel la may defal moo romb ker yu seddu guy ku tedd ki jub ak jubal ku ko def ci mag ñi ak ndaw mi ko def yaakaar ko ngir lim fi def daa masta am ku tedd ki général bi nee na bu amoon la ko gënal dootul lekk lu am ndawal xanaa di yey mbiskit di sel ma naan ko tedd ki jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ah jërëjëf jërëjëfati barke Serigne Touba ah jaadu na de ndax nag moom la amuñu fayam Mbacké Balla mag ñi réeroon yaa leen defar ñu dellu si tey di defar ndaw ñi ah bi kaso yi feesee yaa taxaw bi ñu ne ñii baaxuñu yaa ni ban ni aadama du bon jël ñëpp dajale defar def ñuy sa njaboot dañ ne nag booy lebal lebalal xale ndax mag léeg-léeg xelam dafay jeex xale yooyu nga defaroon tey ñoo màgg di defaraat jërëjëf Mbacké Balla nii rek la de barke Serigne Touba man nee naa leen émission bi tey yàlla naa ko mën a Abdoul Ahad doxalal yàlla borom jaam ñi alayhi wa sallama la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu ya rasulullahi teral nga diine alayhi wa sallama bi nga xamee ni sama jublu moo di xamle la ci nga ma nangul loo dul nangul kenn sama mbir saf na la asaniyu ma di islam ci lay waxeek yow baxdal imaaniyu ndax muxsin moo di yow fadlulaahi yuxti man yasha jërëjëf yaa ko neex mu jiital la nga jiital ma jërëjëf zalalun min muxzil ila xayrina lanu gëm keneen ko am la mu gëm nga bàyyee kook sëriñam la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama lakal fadlu yaa muxtaar yaa ko waxoon yonent bi aleykum salaamullahi yaa donn yonent bi fal ma falaale sama njaboot gi ne sama gannaaw marit yi nga jéggal leen ndax dañoo des gannaaw atum redde laa di gën a sant borom Touba demuma dikkuma te mu mel ni maa nga Touba asuku janga waxoon demu sunu borom man mi di wax gëm naa ni yaa di sama borom zidni loola soob ci man te na sax te dëgër ba ku ma nara cil na dox ba nar meelu far
rang ma rangum naaru góor waxoon naa la ko tegub teg ci sama kaw ñaanoon naa la ko wallahi foo ma ngala be jarul naan ma ali dëggal yi deema ko jam dana daw ba sali yanara gi ci wàllu mooy allahu wahidun laam gi mooy weeru kaamil li leer na jaayidu war na fu kon njëriñ ñëw na nan ko sant te moo ne ku sant am ndool leen te ñun ñoo ngi sant ayo béyoo nax nu yaay ci ab doomam man yaa xam noo may naxee ndax damaa gajadam léeg-léeg mu mel ni damay ne fii te maa nga fee moo gën ci man ndax jullit day bàyyi xel dee noonu la sunu maam Cerno Ibrahima Faati daan dundee alhamdulillahi la Cerno daan wax bu nu juddoo baañu dee fay bor yàlla donte mënoo ko jéemal ba tële sa yéena yegg na Ahmadu Bamba du kuy tële ay nu rahmati la nu Bamba xoole te kum xool noppee nga yàqoog foo mën a jóge jaam saadixan la wax man maa ko yéem wallahi amul ku mel ni Cheikh Ahmadul Qadim artu naa ñu koy jéem a wutal ndoo dendandoo wóoru ci kooka ndax rawaan yi dañuy jugandoo aslamtu nafsi waxal jébbalu na te boo waxee mën nga caa teg ne mucc na barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfati barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul am na solo di tuub rek